présenter Nabou Dash du ngeen ma may tuuti rek ma jàkkaarloog moom tuuti rek ticket maa ngi soog a gis Nabou Dash tey Nabou félicitations encore une fois yal na sëy bi am barke yal na nga am njaboot bu am barke Nabou sëy kaw gi rek mooy lem li ci des yëpp kaane gi way xat loolu yal na sëy bi yal nañ ci am ndam xam nga li ma bëgg sa bëgg sa bëgg démb rek laa soxal ngir yàlla bu leen dox sama digganteeg Nabou Dash wala ma taxaw ci siis bi ku may tiyeel fii kay jàppal ma fii Nabou sa bëgg sa bëgg dama sëy xam nga lii neex na yàlla nu yàlla yi baal daani taala tiyeel ma siis bi balaa may daanoo wóorul Nabou Dash xam nga ki la ñëwal sa bëgg sa bëgg Nabou ki la ñëwal chéri papa jinne sa bëgg sa bëgg ay waay wuy leen ma Nabou Dash xusan yàlla ñaajal ñëw man maa la ñëwal chéri papa moo la ñëwal jeeg bi la ñëwal sikat bi la ñëwal Nabou xoolal sa bëgg sa bëgg Nabou xoolal suuf gi ci yoonu lambaay Nabou nu jeesu ko bërëm kay way yaay way sama ndey ay joojo fajulu joojo mer ku yàq la Nabou joojo faj na joojo fii la ko faje sa bëgg sa bëgg nii la mel kenn du ko wane Nabou xoolal ku may jëlal sama pér dan loo koy wax sa bëgg sa bëgg Nabou Dash kañam fokkul burkat pour yàllaay maye ku nangu li yàlla dogal Nabou doo sonn sa xol du jeex Nabou sëy rek ba dee sëy rek ba dee sëy rek ba dee sëy rek ba dee chéri madame Bergane Nabou Dash dee leen ma foral xaalis bi luy wadd wóorul dee leen ko for wóorul dee leen ko for Nabou Dash sëy bi day am barke sëy rek da ngay sëy ba dee sëykat bi la ñëwal da ngay sëy ba dee sëykat bi la ñëwal da ngay sëy ba dee Gabriel sama fan sa baa ngi ni Gabriel kan ca bëgg ma lool mbokkum ndayum Nabou Dash Gabriel ca bëgg ma lool Nabou Dash li yàlla la li yàlla la li yàlla Nabou yàlla lu mu def kenn mënu ci dara li yàlla la Gabriel kan yàlla la li yàlla la yàlla lu mu def kenn mënu ci dara li yàlla la Nabou xam nga ku la ñëw kan moo la ñëwal kan moo la ñëw kan moo la ñëw kan moo la ñëwal chéri papa jinne madame Bergane ak madame Diouf Nabou sëy ba dee billaay sëy ba dee billaay sëy ba dee xalal yàlla la yàlla yir Nabou lafa la cat dal nga sunu xel sa yaay liggéey li affaire bi day ci bi mere na mere sa yaay Nabou sëy rek ba dee jaajëf waay kontaan man dama bëgg Nabou Dash dama ñëw këram ba kii mu ne ma Malaw Nabou Dash